nga concentré wu ci sa liggéey nit dàqulaa defar diw mais léegi yow sa professionnel jaay diw sax danga ko bàyyi ndayaa yow man ak yow lañ doon concurrenceal ci réew mi sa professionnel jaay diw sax danga ko bàyyi te dangaa mën a defar diw mën a defar saabu mën a defar crème de visage concentré wu ci sa liggéey man chaque jour dama leen wax man kër gi may fanaan di fa nëpp di fa fanaan sama néeg sama xarit mënu la ne Mame Ndiaye darab bu mel nii la lal man samay xarit siquma ak ñoom sama kër man siquma xarit sama kër siquma ak ñoom loolu sama kër yaay nag dama fa defar sama salle pour samay xarit bu ñu ñëwee ma recevoir leen mais pour man fi may fanaan di fa yeewoo sama yére ne fa samay dàll ne fa sama slip ne fa sama bor greffage ne fa samay or samay dàll ak sama lii fi mu nekk sama xarit du fa dugg siquma ak loolu xarit man donc loolu amuma ku ma koy rusaale wu ma ko kenn parce que xam nga lu tax ñu bon ñi ñoo yàqal ñu baax ñi ba kenn wóolootul kenn te réew mi ñëpp a tappaloo ñëpp a mel ni wàllentu damay kaf damay foo damay reetaan damay ambiance damay dem samay xarit damay reetaan dama demee dafa am loo xam ni dama ko réserver pour sama bopp man dafa am loo xam ne dama ko réserver pour sama bopp man sama fi may fanaan sama xarit du fa dugg sama néeg sama xarit du fa dugg xamuñu ndax ci ndëstal laay fanaan xamuñu ndax ci lal laay fanaan xamuñu yan dàll damay dàll fan laa ko ranger xamuñu leen sama néeg boobu sama yaay sax du fa dugg mel ni man maa fay dugg te fullaak fayda ak personnalité moo ma fa teg nit nag booy sëy dangay gàtt tànk bàyyi xaritoo bàyyi àndandoo donc say xarit sax du say àndandoo ndax say xarit ba avant nga am jëkkër la woon waaye nit ñi ñoo yéenewul nit jàmm xale yi ñoo bëgg ku ñuy àndal di taxawaalu te yow nekk koo ci loolu yaa ngi toog di sëy sa say njëkkee bëgg la ndax démb déggante ne ak Pendo gis Pendo nee na ma ndayaa moo ma gënal kara Fama Gueye day rayante ndax yow ñaata nit ñoo ko mere ndax yow sa goro teg la fu mu tegul kenn kon bu la kenn yàqal ku la bëgg a yàqal dégager ko nga wéet ak sa jëkkër jeex na tàkk sëy ñaar yi moo ci am moo ne la sa goro bëgg sa njëkke bëgg la te man bu ma goro bëggu sax njëkke bëggu ma du ma tee sëy man na ma sama jëkkër respecté rek waaye loolu base sëy la parce que goro ak njëkke day dëgëral sëy te yow loolu am nga sansam sa goro dalaa bëgg sa njëkke bëgg la Pendo démb bi ma waxee ma mbarki Seydina Muhammad Rasulullah bu dee wax na ma benn wax bu négatif ci ndayaa yàlla bu ma ko fekk ngoor ndayaa dañ koo bëgg ñun Mame Ndiaye ku bëggul ndayaa bëgguñu la yow mii su ma la doon woo téléphone ngay wax ci ndayaa dara dootuñu déggante te dama lay yamale ñun suñu jabaru càmmiñ moo ñu gënal lu ñu am waaw léegi looy daw bay daan yow jëlal sa njëkkee def leen xarit jël sa jëkkër ji def ko xarit képp koo àndaloon bàyyi ko man maa la ko conseillé man nit ku xeebu kii maa la ne yow ndayaa ba te képp koo àndal bàyyi ko nga jàpp sa jëkkër nit ku baax la démb déggante naa ak moom téléphone te nit ku ñu yar la te nitu valeur la te nit sax di nga woote moom góor mer naan la waaye ndayaa démb sa jëkkër moom yow la gën a fonk ci àddina ndayaa sa jëkkër yow rek la naw wegul kenn yow rek la wekk kon man sa xarit bi maay toog ne la carrément dafa soo déggee ma ne la man sa xarit bi dañoo ànd mu yàgg ànduñu benn àndu ñàkk fayda ànduma ak yow baar demuñu def ñàkk fayda xameewuma la yëfu manqué personnalité laa la xamee ak tonalité loo am bokk ko doomu aadama yi lii laa la xamal kon donc wax sa baaxuwaay wàññiwut sa mbaax dara loolu moom dama la koy seedeel fu ma toog ba démb sa jëkkër dama ko koo seedeel ni ko jabar ji nga am moo gën mais mënul muñ lu ko naqari su ko waxul du am jàmm day craqué mais bu ko may mu craqué ndax bu craqué day wax lu ëpp lii laa wax sa jëkkër parce que li ma la xamal loolu laa la wax donc di la ñaanal jàmm di la ñaanal salaam yàlla may la gudd fan ak wér gu yaram bàyyi la ak sa jëkkër bu doon ko bon bu ma la wooyee dama naan la ndayaa nga ne ma ma ne la tasal sa sëy bi du sëy bu baax demal nga jël sa appartement def li nga doon def toog liggéey dëggal sa bopp mais sa jëkkër dafa baax dama la wax tasal sa sëy ñu baax ngay sëyal man Pendo gisee bu ma voyagé moo may wéttali te musuma wax
benn wax bu négatif Pendo du nettali sax Pendo dafa neex naturel moom dalay daaj ay sama jëkkër Pendo ay yooyu lay wax ay sama lii nga ree këpp te man bu nit amee problème duma ko woo diggante Pendo gisee ak kii ba ñu jotee nu mu tuddati Fama Faye géwél Pendo may déglu bu ma dégluwut dinañ ko dagg yóbbu ba ñu jotee musuma woo Pendo ma ne ko ne ko ki nga doon xeexal wala lii parce que bugguma déglu lu ñaaw bugguma encourager nit man noonu laa mel man ci jàmm laay woo doomu aadama Pendo bu nekkee ci jàmm dama koy bu nekkee ci ay kii dama ko woo parce que man noonu laa mel maa ngi lay ñaanal nag bu baax yal na la yàlla bàyyi sa jëkkër yal na la yàlla bàyyi sa goro bu bees bu baax boobu say goro yi dem di la ñaanal ci sa sëy say njëkke dem di la ñaanal ci sa sëy kon ñooñu bëgg nañ la ba wekk nañ la di la ñaanal nga toog nga muñ ndax sa jëkkër nit ku baax la Kara nit ku baax la Kara nitu valeur la man dama ko jàpp dañoo séq liggéey maak moom nekk nit ku baax nit ku am personnalité man Ndayaa moo ma daan envoyé numéro jëkkëram mais su paree su ma waxee jëkkëram pare dama koy supprimer damaa xam Ndayaa gis nga tey ji bu ma envoyé numéro Kara ma wax ak Kara suba day vérifier su vérifier su ma gisee ma envoyé kuku Kara du laaj day craqué moo tax bu ma envoyé numéro jëkkëram bi ma waxee jëkkëram ba sunu liggéey jax dama ko supprimer Pendo laa woo ne ko envoyé ma numéro Kara mu envoyé ko ma wax ak moom ba pare supprimer waat parce que aw ma ci moom soxla man awma ci moom soxla man chaque jour dama naa man jëkkëru jàmbur bugguma sax man ménage yi yëngatu yëpp doo ci dégg Maam Ndiaye man bugguma loolu man dama tiiñ man boo xasee ba am jabar ak loo munti am bugguma man moo tax ku nekk ci internet bi wala nga nekk influenceur ak koo munti doon soo amee sa jëkkër na sa xel dal ci Maam Ndiaye bugguma ko am jabar bugguma ko parce que bugguma yëngal ménage u jàmbur man noonu laa mel bugguma ko am jabar bugguma yëngal ménage u jàmbur man noonu laa mel man noonu laay dundee man su ma yàlla fayee sama xol sama jëkkër kenn du ko jege parce que man du ma yëngal ménage u jàmbur Kara téléphone laay wax ak moom duma ko envoyé message parce que jabaram neexul deret parce que dama ko xam kii xaabaan xaj bi de mooy yàq sama kii bi xaj bi moo ma la jël xoolal daa yàqoon prise bi léegi mu ngi noonu tëdd bàyyi ko moom kay bu ma xasee ba dugg si àddunaam yàqu na yaa ngi dégg kon nag maa ngi koy sant maa ngi koy ñaanal bu baax a baax di wax ñoom Pendo tamit ñu gën kaa yokk doole di wax borom bu baax bi yàlla na ko gën a yokk doole di ñaanal Kara bu baax a baax yàlla na ko yàlla may xolu muñ ndax jabaram moo gën a réew ci àdduna jabaram moom dafa réew dafa réew ba bëggu dara dafa réew la yaa moo gën a réew ci àdduna dafa dëgg yàlla mais nit ku baax la parce que nit du ñàkk sikk man damaa bëri wax man soo nee Maam Ndiaye dañ naan ak a mën a liggéey ak a baax waaye bëri wax rek mooy te tam nit du ñàkk sikk man damay wax ba làmb sama taat bi ne bii du sama bos te man meluma woon nii man xaw ma lu ma def nii man damay wax rek waaye mës ngeen a gis kuy direct di wax boo wéetee di wax boo wéetee yow dong di wax imagine sama kër Touba laa dem ma tëdd ak Kumba Dia Fandiaye Nogoy Kara ñu tëdd di nelaw ñëpp nelaw may wax ba jug taxaw damay wax ba jug taxaw te ñëpp a ngi nelaw su ma tëddee sax sama rab bi duma bàyyi sama rab bi damay bàyyi ba ma tëdd mu xëccaat ba ci buntu néeg bi ma taxaw di wax a wax ba ñi ma nekkal ñëpp ñi nelaw ñëpp yeew man su ma wéetee man dong damay wax sama kër bu ma fa nekkee man dong man ak dàll ak ay yére ñoo nekk waaye damay wax di wax te duma am ko ma tontu damay waxal sama bopp man noonu laa mel dama bëri wax noonu laa mel man dama naan tiim sama liis di wax ba sama maam ne ma sa doom bi dina wax man noonu laa mel ku nekk nit du ñàkk si man dama baax nii lii mooy sama cat lii damay wax rek man feebar laa am dama am feebar hôpital du ko faj sëriñ du ko faj médicament mënu ci dara su ma waree wax dara tant que waxuma ko du ma am jàmm nii laa mel nii may wax rek su ma sëggee samay wax di dem su ma ŋaangee samay wax di dem bu may nelaw di wax su may tëdd di wax su may naan di wax su may lekk di wax su may létt sax di wax lii la ma yàlla bindee mënuma ci dara cat la mënuma ci dara barke Serigne Fallou Mbacké saabu yi na ñëw saabu yi léegi nag di leen sant yéen ñëpp di leen gërëm yéen ñi toogoon di ma déglu
maa ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla bu leen dara yàlla bu ñu séddale dara seen ginnaaw démb gis naa bi ma dugalee sama kër gi am ñu may ñaanal am ñuy wax négatif mais képp koo xam ne commentaire nga ci lu rafet balaa déwén yàlla na la yàlla may lu dàq loolu ci darajey Serigne Fallou Mbacke Fallaaw bu su jox réew ma caamiñal ma réew ma Kunta bàyyi Serigne Abdou Karim maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram di leen ñaanal wér ak wérle képp koo xam ne gis nga sama kër gi commentaire ci lu rafet yàlla na la yàlla defal jàmm sàmm la aar la tey nag am na beneen kër sama beneen kër bu pare bu sa mbàjjen war a dem dëkk dama koy vidéo dugal ko TikTok comme nee nañ dañ maa convoqué te dañ ma war a audit man ku ma audit doo fekk ci man daraay manqué samay liggéey laay def yàlla di ma teral ma am sama xaalis te yéen ñiy wax loolu yàlla na ma yàlla àtte yéen jël naa Serigne Fallou Mbacke teg ko sama diggante yéen man damay liggéey xale laay time is money man je travaille yéen boo leen a tëdd di nelaw man du ma tëdd maa ngi seet lu ma war a amee pepet ak pep maa ngi seet lu ma war a amee xaalis maa ngi daw 24 heures li ma am ci employé kenn xamul nan la toll la 5 pile ma fay ñëpp te fu ma dara loo xam ne ci réew mi dañ koy tere liggéey laay def je travaille encore une fois su ma demee ba ñi ci école yi di jàngal xale yi di leen tegal man ci sa man livre laa livre am na xale bu génn nee na seen anglais bi xeesal la am ñoo xam ne dañ leen di jàngal école naan leen Mame Ndiaye Savon xaw ma lan qu'est-ce que tu fais de Mame Ndiaye Savon l'internat te ju fay Mame Ndiaye jaar-jaaram dañ koy jàngale man ci école yi waaw kon donc damay sant yàlla man donc kon damay sant yàlla di julli ci yonent bi di sant sama ñaari waajur lu ma am liggéeyam a ko may je travaille encore une fois Mame Ndiaye amul link kenn nekkul ci ginnaaw xam nga kan moo nekk ci sama ginnaaw Fallou aw bu su di xëewu ma caa muñal ma rem moo nekk sama ginnaaw sama devant kanam yàlla na sunu borom laa teg waaw tey kilote laa ci plus kilote bi maa koy jaay dégg ngeen gis ngeen tey kilote laa ci ñuus kilote bu jekk dama jekk samay pooj xees rafet ma nokk ci kilote bi seeru 8000 rek lay jar gis ngeen original kilote élastique su leen neexee gis nga ba pare yi seetlu woo leen man su may xulloo sax damay dugal publicité su may leeral damay dugal publicité man lu ne laa jaay sama place bu leen fi ñëwee nit amul fu mu teg tànk indi naa saak indi naa yére indi naa dàll indi naa sëba yaa ngi dégg indi naa mbaxane indi naa kap indi naa yëpp lépp laa indi di ko jaay man bàyyiwuma dara man lu romb lu ma mën a waaw sab bi pare na waaye tey waa gaamu 10 000 bi tey dal nañ ci de tey waa gaamu 10 000 bee ci dal ba pare saabu weex tàll ngeen am tàll ñu ñëw 78 418 05 94 77 369 04 40 maa xam nga tey gaamu 10 000 lu ma saf laay teg tey gaamu 10 000 xoolal tey li ma teg xoolal wéro tey lañ ciy gën a dal tey gaamu 10 000 lu ma saf laay teg wéro tey gaam complet laay jaay 10 000 jox ma gommage anamu jali perte ñennal na ma jali tey lii laa teg 10 000 jox ma saabu tey lii laa teg 10 000 tey lii laa leen tegal 10 000 waaw waay Samba wala indi ma chargeur waxal ñu indi ma chargeur bi daa am tey lu ma war a animé